asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yu tedd yi, ñu bokk sant suñ borom yàlla ci xéwalug lislaam di sàkku ci moom nañu boole defal tawfiq jullil ñu ci yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa ak waa këram yu laab yi ak saxaabaam yu tedd ya. julli gi gën a mat ci julli yi te defal ñu julli ga mu sabab texe ci kenn ku ne ci ñun àdduna ak àllaaxira. di nuyu mbooloom jullit ñi dajee ci néegub yàlla bi muy juma cité impôts et domaines ci Patte d'Oie. ñaanal yàlla magi jàkka ji ñi fi neexatul yàlla jéggal leen dolli leen yërmande te gërëm seen jëfi yiw. rakkan yiñ daan def ci palaas bii yàlla nangul leen ko te fulal leen yiw wam leen ca fay te def ko mu sabab texe ci ñoom. ñi fi desandi mu dolli leen kàttan ak wér te yokk seen fan. nuyu ñaanalit ndawi jàkka ji ak jigéen ñi timit di ndax diine ji li ciy baax tey am yaakaar waxtu nekk daa ci seen ndaw ña ak jigéen ñi. te jàkka ji ni mu amee mag ñu jàmbaar ñu am taxawaay la ko amee ci ndaw ñi la ko amee ci jigéen ñi. ñoom ñëpp nag seen nuyoo ak seen ñaan ma teg ko ci loxol imaamu ratib ki ñu fi wuutu ñun ñëpp te mate place bi lool ci dal ci yaatu ci yaatal ci xam-xam muy imaam Abdourahman Diop ak mboolem nuwaab yi koy jàppale ci liggéey bi. di santaat yàlla geneen yoon ci ndaw ñi ñu yàlla may ñu dëkk ci cité bi jàng fi téere bi yàlla bi ba wattu ko góorgóorlu ba amal jëf ju réy ji. yonentu da daan soññ jullit ñi ci ñuy baril naafila rawatina ci waxtu guddi. ay ahadis ak njàngale yu yaatu te bari lool ñëw na di soññe ci baril naafila ci guddi même bu dul koor. waaye bu koor xasaan ba teru nag dafay gën a féddali loolu moom ci jëmmi boppam. fa lillahi alhamdu wa shukru dana gën a jublu naafila dana gën a jublu jàng alquran ndax yëg gim yëg ne weeru koor mooy weeru occasion ci ab jullit. mbokk yi jullit ñëpp ñetti xaaj rek lañ. ki nga xam ne daa sàggan ba mel ni man li muy mooy yàlla moo ëpp li muy topp yàlla. ak koo xam ne muqtasid la léeg-léeg mu wàcc yoon waaye léeg-léeg mu góorgóorlu lool. ak koo xam ne moom talut safaan ndax jublu yiw. ñetti jullit ñi rek ñoo am. ñoom ñett ñëpp nag yàlla nee na dinañ dem aljana. waaw moo tax jullit ñëpp ay dem aljana. waaw gënante nañ garaat yi gën naa foorante waaye jullit ñëpp aljana lañ jëm kon ñun ñëpp ay dem aljana yonent too ko wax alquran a ko wax. moom kay nañ nangoo nekk ay jullit rek. yàlla nee na ci jaam ñi fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabixum bil xayraat lii nag jullit ñi la mooy ñett ñi ma tudd léegi. waaw ñett ñi bi leen yàlla tuddee ne ñoo am ci catégorie yi jullit ñi am lan la ca teg. dalika huwa alfadlul kabir lan la ca teg jannatu adnin yadxuluunaha waaw boobu la borom xam-xam yi ne mooy xaraf bi gën a riche ci alquran. yadxuluunaha waaw boobu moo boole ñetti catégorie yi am ci jullit ñëpp. ki baax jublu mbaax ba talut safaan du ko gestu du ko jege. ki nga xam ne tay mu tal safaan suba mu tal mbaax. ak ki mel ni man moom nga xam ne li muy tal safaan sax yàlla mu ne ñett ñëpp danañ dugg aljana. waaw ñetti jullit ñii nag
li leen di may aljana donte seen garaat wutee na ay occasion yu leen yàlla di mooñaale la ci seen ak dundu defe naa daaw jëloot naa ay minute waxtaan ci sirru bi yàlla defal ummatu muhammad te muy seen secret pire mu nekk ci diggante tadif wa taxfiif fexe ba lam leen di teg ci seen kaw ay xeetu jaamu yàlla yu ñu war a def te waral ko ci ñoom dara du ci diis léppay woyof ñëpp a koy man ba pare mu dig leen ci fay goo xam ne kenn mënu koo lim ba jeexal promotion yu baree bari lañ am ñoom ummatu sayyidina muhammad waaye yooyu yëpp bi ci gën a foor mooy weeru tedd wii mu ñu baaxee di weeru ramadan loolu moo tax bu ñu seetloo ni yàlla bëgg ab jullit mel day bari ci jullit ñi ñu ko mën a mel ci weer wi maanaam nii ngeen gis nit ñi mel di dem ci jàkka yi di julli ji waxtu yi di def naafila di bari jàng alquran gis nga dañuy sellal ba colin gi sax dañ koy yiwal foowee mumbaay yi buñ ko bàyyiwul définitivement yi danañ ko wàññe ba nga xaw koo fàtte gis ngeen pendant ramadan ni ñuy dundee Sénégal nii la yàlla bëggoon jullit bi di ko dundee at bi yëpp imam waaye comme jafe na ndax seytaane comme jafe na ndax bakkan ak lii influence ci mbon ñu bëgg bu weeru koor jotee nga profité chargé waat sa ruuxu gi chargé bu bees boo xam ne entraînement lay doon pendant 30 jours ma ne ko amam mat ci yéen ndaw ñi entraîné ko 30 jours yoo xam ne chaque jour entraîné nga ne ci 12 heures de temps kooku boo duggee war ngaa mën a def dara li nga doon entraîné ci koor gi bu jàppee chargé boobu ak lu rëcc yi bari donte bu koor gi jeexee nga ne possibilité yi ma amoon amatuma ko temps bi ma amoon amatuma ko waaye ngay def lu tolloog rek temps ba nga am te bañ a bàyyiwaat yëfi définitivement chargé bi day continuer ak yow di continuer ak yow am na ci ñoo xam ne danañ demaat ba kooraat seen chargé mu ngi en plein am na ci ñoo xam ne ñu ngi 50% am na ci ñoo xam ne ñu ngi diggante 10% ak fi mu war a fayee waaye yàlla bu mu fay mbokk yi yiwu rëy woowu nag yàlla rënkal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci koor yonentu bi nga xam ne mooy sangu xeet wi moo ko gën a xam moo tax moo ci gën a profité ñun ñëpp xam nañ ne ku yàlla jéggal la léppam ku yàlla tànn la gënale ko ci mbooleem ay mbindeefam démb bu njëkk tey waaye mbaax moom naka jekk da ci daan def ay effort di ci defloo effort waa këram waaye ma ne rawatina buñ tollaan ci weeru koor buñ tollaan ci biir weeru koor rawatina buñ tollee ci fan yu tedd yi di fukki fan yu mujj yi day Aïcha nee na buñ ca tollaan naka jekk naafila kat la woon ku daan taxawul guddi gi la loolu alquran seede na ko ci yaa ayyuhal mudammil yaa ayyuhal mudaththir waaye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam buñ tollaan ci fukki fan yii néewaa na lu muy laalate lal ndax tala dundal qiyaamul layl daawu ca yem daan na yee waa këram même ay soxnaam tuuti la leen di may ñu nelaw ci njëlbeenu guddi gi rek mu yee leen ku yeesal njàpp kuy sangu ñu fanaanee naafila ma ne ki léppam pare moo daan profité ci occasion yi ñun ñi suñ dara leeragut nu ñu war a def kon ndaw ñi ñu may occasion fukki fan yu mujj yi ñu mën koo dundal te di ko dundalee ci anam gën a rafetee ndax daga noon na ñuy julli rek lu waaye man jàng wala ñuy jàng ay saar di ko répété ay lixlaasi wala ay falaqi wala ay naasi waxata fatiha kese mën naa naafila waaye nag occasion wàccee ci kaamil bi loolu beneen yiw la moom wax dëgg yàlla loolu effort dëgg la kon imam Ousmane sa jot mayatu la ko waaye lii mooy sa ndono yow daara ci nga juddu ci nga yaru ci nga màgg mooy sa ndono lu mbaax bu la gane si ci àdduna ak gu mën a doon rek mu ngi sababoo ci sa ndonol daara loolu nga yëg moo tax lu activité liggéey bi bëri barki de mu maa ngi naan ko maa ngi doon ragal ba ndax doo mën a ñëw mu ne ma ci laay profité jël conseil ma ne ko waaw ñi muus de noonu lañ daan def weeru koor moom ñi muus dëgg dañ ci daa xaw a wàññi liggéey pour man caa yokk ak jaamu yàlla pour charger bii ma leen di wax pour an bu ma leen ndokkeelee ñaanal leen nag ñaanal jullit ñi dajee ci place bi yëpp yal nañu yàlla def ñuy ay jullit xaqan yal nañu yàlla may texe ci àdduna ak àllaaxira ma def waxtaan ci ñaari tomb ci luy tolloog waxtu wi tomb bu njëkk bi mooy actualité bi muy guddi gi liñ ciy dàkk muy laylatul qadri duñ dañ mukk di ko fàttali donte at bu ne ñu wax ci dara waaye luñ ci mën a wax it bu beneen atee yàlla ubbi ñu ci ñu xam ci loo xam ne xamuñ ko woon wala ñu mën cee wax loo xam ne waxuñ ko woon daaw moo tax bari kook waxtaanee buum la ko tee topp saa yoo ko toppaatee rek amaat ci dégg gu yees
wala nga amaat ci ndollante ci ay meññetu xam-xam. mbokk yi laylatul qadri mooy guddi gu foor gu màgg ci yàlla subhanahu wa taala, guddi gi nga xam ne yàlla rënk na ci ay yiw loo xam ne doo gisaat guddi gum rënk lu nu toll. dencoon ko nag fa mu ko denc moom yàlla ay xeet di fi jaar di am mbaax gune waaye amuñ mbaax ak guddi gi mu di ko denc rek di ko denc ba xeet wi mujj ci xeet wi muy ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu génnee guddi gi jox leen ko. moo tax amul benn xeet ci xeet yi jiitu woon xeetu yonent bi ko amoon guddi laylatul qadri te mu ngi fi woon waaye boobu yàlla nëbboon na ko nekkutoon seenu cër. xeet yëpp a daa woor, xeet yëpp a daa julli, xeet yëpp ñoo daan saraxe li nga xam ci lislaam daal di ko def ci xeetu jaamu yàlla. xeet yi jiitu woon xeetu yonent bi yëpp ko daa def waaye xeetu yonent bi nag ci ngëneel gi leen yàlla di defal ak bëgg gim leen bëgg ak xaas dafay tax mu may leen ay promotion ak i occasion yoo xam ne xeet ya leen jiitu woon amuñ ko. yooyu da caa bokk guddi gu màgg gi. màggaayu guddi gi ak dayoom alquran moo ñu ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firil ñu ko ci sunna. ña dégg seen ñaari jàngale yooyu di ko firi mooy téere bépp boo liir mu jàngal la dara lu aju ci laylatul qadri. lum la ca jàngal bu wéree rek ci ab hadis la koy tibbee fa la koy istimbaatee wala ci ayab alquranul karim. ngeen xam ne alquran comme baaxam mooy mën na jël benn saar mu traité ci ay thèmes yu bari yu différent waaye dana am ci saar yoo xam ne fi ko yàlla di ubbee ba fi muy jeexee traité wul lu dul benn thème. lu mel ni suratul ixlaas mixwaram yëpp tawxid la laalaatul leneen lu dul jëmmi yàlla ci. waaye hakada suratul qadri guddi gu màgg gii ñuy dàkk saar wi yëpp ci lay wax génnaatut guddi gii waaw ci façon waxin yu riche nag yoo xam ne ci balaaxa li gën a rafet ci anamuk waxin yàlla dajale ne ko ci saaru woowu wax ko ci guddi gii muy firi màggaayu guddi gi ak kaweem. suratul qadri miin ngeen ko saaru barke la, saaru yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam bëggoon la, saaru nitu yàlla yi bëggoon la. am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koo bëgg ba mënuñoo kàbbar julli ba sëlmal te jànguñ ko. ñoom ñi yàlla di xamal mbóot nee nañ secret ba mooy julli goo ko jullee dañ koy nangu qataan, ndax dañ ciy def tafaul ngëneel li yàlla defal xeetu yonent bi ba mu gën xeet yëpp, defal ko alquran mu gën téere yëpp donte fi téere yëpp bàyyi ko la bàyyi ko, defal ko yonent bi mu gën yonentu yëpp, defal ko ummatu sayyidina muhammad ñu gën xeet yëpp, defal ko guddik laylatul qadri mu gën guddi yëpp. yow nga bokk ci xeet wi di jàng téere bi fa lillahi alhamdu jàng saar woowu nga xam ne fa la yàlla denc mbootam guddi googu tafaulan ci barakati suura boobu ñu bari di ko jàng ci julli. bismillahi arrahmani arrahim saar wi nag fanweeri baat la, guddul, c'est possible ku ne mokkal ko waaye téeméeri xaraf la ak fukki xaraf ak ñeent. loolu nag siru la ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi toppatoo téere bi. imaam Abdurahman defe naa bu mu juumut téere bi fanweeru xaaj moo fa nekk, fanweeru juzu maanaam alquran juróom benn fukki xizib la muy 60 xizib, mais ñaari xizib yu nekk dañ ko def muy benn juzu. kon buñ la laajoon alquran ñaata xaaj la da ngay wax ne fanweeri xaaj la, xaaj bu nekk def ñaari xizib. fanweeri xaaj yooyu la yàlla def ci mbootam saar wi mu nekk fanweeri baat. xarafi saar wi téeméeri xaraf la ak fukk ak ñeent muy 114. yéen ñëpp a maasee xam ne alquran ba ma ciy mujj démb ci guddi ak tey ci bëccëg téeméeri saar la woon ak fukk ak ñeent muy 114 suura. mu mel ni kon mbootam saar yooyu it ba tey yàlla lambaawaatee na ko saar wu màgg wii di suratul qadri nettali ci guddi gu màgg gii moo tax li mu ay lettre am nekk 114. li ci yàlla wax nag en résumé mooy daf ni ci la wàccee alquran, fekk waxoon na ci baqara ne ci weeru koor la ko wàccee. ñu ne kon nag weeru koor tëj na laylatul qadri, parce que bu ñu wàccee naa alquran ci laylatul qadri te waxoon nañu ne alquran maa ngi ko wàccee ci weeru koor, dañ naan kon laylatul qadri mu ngi ci biir weeru koor. waaw loolu mooy li ñu gën a yaakaar, loolu mooy li gën a dëgër, loolu mooy li gën a wér. waaye léeg-léeg nga gis ci téere yi boo sobee ci mbind ñu tudd ne laylatul qadri, léeg-léeg ñu déplacé ko mosal weer yi ci des ñu am ko. boobu nag nee nañ ci anam ak promotion lay amee daal, maanaam du dàqu anteeg weeru koor moom fi muy commencé ba fi muy jeexee
faw laylatul qadri dana fa am. waaye loolu nag du tere léeg-léeg par exemple Shaaban ñu may ko occasion laylatul qadri wala ñu may ko Dhul Hijja wala ñu may ko Dhul Qaada waaye li nga xam ne mooy bu fixé bi moom rendez-vous bu fixé bi chaque an mooy Ramadan. kon laylatul qadri mu ngi ci biir Ramadan loolu leer na fan la nekk ci biir Ramadan xamuñ ko ndax yàlla da ko nëbb ndax sagesse bi mooy nañ koy sàkku ci biir weer wi yëpp bu la wóoree ne li ngay seet mu ngi ci biir jàkka ji waaye fan la nekk ci biir jàkka ji nag xamoo ko yow jàkka ji ruq par ruq da nga ko topp su la wóoroon ne fii la da ngay dem directement foofu xanaa doon na baax ci xeet wi lool yàlla fësalal leen guddi gi fan la exactement waaye konoon dañuy négliger guddi yi ci des te laylatul qadri lu màgg-màgg nag guddi yi ci des ñoom it màgg nañ am na lu fa yàlla denc ci ay yiw yoo xam ne suñ ko raté on perte pour nag ñu làmb guddi gi ci weer wi yëpp moo tax ñu nëbb ko lii mooy wax ci waaw luñ nëbb lu ne nag dana am ay mandarga muy ay signal yi koy signalé signal yooyu ci làmmiñu Yonent bi daf ko daan dàkk ci 10 yi nekk ci digg bi ndax xayrul umuri awsatuha ba mujj gi sama borom ne ko li ngay wër mu ngi ci 10 dernières yi àgg na ak moom sax ci xamal ko ne ko jour tel la waaye Yonent bi nëbbu nañu ko junj na ko nag waaye lam ca jàngale mooy sàkku leen ko ci 10 dernières yi surtout ci impair yi boo gisee ma teg ci surtout hadis bi ñëw ne la ci impair yi beneen hadis ñëw na ne ci pair yi kon sàkku ko ci weer wi yëpp waaye surtout 10 dernières yi ci biir yooyu surtout impair yi mooy nga ne nuit 21 nuit 23 nuit 25 nuit 27 nuit 29 surtout nuit 27 surtout boobu moom pour ñu noppalu rek mooy guddi tey gii ñu koy dàkk ñun mbooloo mi ëpp ci l'islam boo ko jëlee ba 98% guddi googu la ñuy dàkk laylatul qadri mbooloom jullit mu toll noonu nag yàlla du te seen yaakaar ndax lu tax guddi googu mooy guddi gi ëpp ay firnde ci buñ sukkandikoo ci hadis buñ defee istinbaat mooy jéem a balluloo li ñuy wër ci alquran tamit guddi googu mooy guddi gi ci ëpp yaakaar ci waxi borom xam-xam yi it buñ ko toppee dalee ko ci sahaaba yi dalee ko ci taabiin yi ba ci ilaa yawmina haada guddi giñ gën a lëngal ne mooy guddi laylatul qadri guddi gii la mbokk yi bu fekkee ci jaanabul hadis Seydina Muawiya moom bis dafa préciser ne yonent bi nee nañu guddi googu ñuy wër 27e nuit bi la loolu Muawiya wax na ko te kook sahaaba la ba tey ci sunna as-sahabiyul jalil Ubay ibnu Kaab moom la yonent bi wax ne moo dàq jàng alquran ci sama xeet wi maanaam moo gën a maîtriser ilmul qiraa képp kuy am diplôme ci qiraa rek ci Ubay ibnu Kaab la sa diplôme di daanoo Ubay ibnu Kaab radiyallahu taala anhu da daan waat te xam ngeen lan mooy waat muy gëñ ci ab sahaaba non seulement ab sahaaba mais sahaaba bi yonent bi ne moo gën a mën a jàng alquran moom daa daan waat ci yàlla ne guddig laylatul qadri gi ñuy wër 27e nuit la Ubay ibnu Kaab saxiixu muslim hadis rot na fa pour firndeel ne guddig 27e muy guddi gi ñu gën a yaakaare laylatul qadri mu ne Seydina Ubay ne waat naa ci yàlla ne xam naa guddig laylatul qadri gi ñu yonent bi daan digal ñu di ci naafila lu bari wallahi inni la aalamu ayu laylatin hiya al laylatu allati amarana muhammadu bnu abdullah sallallahu alayhi wa sallam bi qiyaamiha ñu ne ko ban la mu ne hiya laylatu 27 du moom kese waaye bari na ci sahaaba yi ñu lëngal lool même ibnu abbas bokk na ci ñi daan waat ne moom la ibnu abbas bokk na ci ñi daan waat ne guddi gi moom la kon comme hadis junj na ko taabiin yi ñëw lëngal ko jëlee ko ci sahaaba yi ñoom it ñi ca ëpp lëngal ko moo tax mbooloo mi ëpp ci jullit ñi di dàkk guddig laylatul qadri ci guddig 27e bi lii mooy dalil bi ci sunna ak waxu sahaaba yi bu fekkee ci alquran nag an tariqil istimbaat mooy dañ koy balluloo ci alquran loolu it boroom xam-xam yu góorgóorlu lool
ballulu nañ ko ci biir alquran ci biir saar wi yàlla di waxee affaire guddi gi ay balluluwaay yu bari bokk na ca balluluwaay ya bi ci gën a fës mooy saar wi soo ko commencé ci baatu inna bi ba ci baatu alfajri bi yàlla dogal na fanweeri baat la fanweeri baat yooyu yëpp thème bi muy wax benn guddi la guddi googu bi ko yàlla tuddee ci alquran maanaam damir bi mu indi ci biir saar woowu muy hiya ga moo nekk 27e mot bi maanaam boo ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrum min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya baatu hiya boobu mooy damir bii junji xam nga damir ñaareel lu nëbbu lay doon waaye la muy junji la muy joxoñ la mu représenté mooy guddi gi mu doon tuddi noonu mooy laylatul qadri bi nekk gi baatu hiya boobu nekk 27e mot ñoom danañ ci ballaloo ne kon liñ nëbb ci weer wi yoo mu ngi ci 27e nuyu bi benn ngi noonu beneen bi mooy baatu laylatul qadri ku mel ni Ibnu Abbas nee na bokk na ci lim tegtaloo ne 27e nuyu la mooy baat bi 9 lettres moo fa nekk laylatul qadri 9 lettres moo fa nekk laylatu 4 lettres la am al qadri 5 lettres la am boo ko boolee muy 9 mu ne ta baat bi saar wi yëpp 3 fois la ko fi sama borom répété waaw kon day nekk 9 fois 3 ci mathématiciens yi loolu ñaata lay doon égal 27 nee na foofu bokk na fi Ibnu Abbas balluloo ne laylatul qadri guddi gi ñu nëbb goog 27e nuit la deuxième troisième bi nag moom moo gën a yéeme mooy guddi gi xam nga baatu laylatu moom guddi yëpp ko bokk waaye guddi gi ni mu tudd dëgg-dëgg mooy alqadr léegi baatu alqadr ci biir saar wi nañ ko seet 3 fois la ñëw mais 3 fois yim ñëw nañ seet benn bu ci nekk numéro baat ba muy doon soo commencé ci inna nga ne inna anzalnaahu fii laylati alqadri boobu mooy ñaateem moo mooy nekk 5e bi jëlal chiffre 5 nga continué waat wama adraka ma laylatul qadri baatu qadri bu ñaareel bi mooy nekk ñaateem moo 10e mot continuel laylatul qadri baatu qadri bu ñetteel bi moo nekk ñaateem moo 12e mot kon 3 fois la baatu qadri ñëw ci saar wi bu njëkk bi mooy 5e mot bu ñaareel bi mooy 10e mot bu ñetteel bi mooy 12e mot jëlal ma 5 plus 10 plus 12 égal looy am 27 yii ay istimbaat la yoo xam ne borom xam-xam yi def nañ ko ci ballalu laylatul qadri exactement fan la nekk ma ne dama doon résumé rek ne mooy guddi gi gën a am yaakaar ci guddi yi ñu koy dàkk mooy guddi gi nga xam ne li ëpp ci xeet wi moom lañ koy dàkk foofu nag dinaa fa corriger benn erreur boo xam ne lu bari ci ñun sénégalais dañ koy def mooy weeru day teru ñu ne laylatul qadri ak murid yi bi sàngam la laylatul qadri ak tijaan yi bi sàngam la loolu erreur la de loolu jullit war na koo sax du sa wax loolu jullit war na koo sax du sa wax pour ngeen noppalu ci loolu amul benn guddi goo xam ne benn mazhab dëppoo na ci ne mooy guddi laylatul qadri amul benn guddi goo xam ne benn tariqa ci tariqa yi ngeen xam dëppoo na ci ne mooy guddi laylatul qadri su fekkee dañ ne d'une partie ci mouridisme ñu ngi natt laylatul qadri ci guddi sàngam mooy programme boo xam ne sëriñ buñ daan wax ibnul arabi ci soufisme xam nañ ko lool la ko yàlla wanoon mu feeñal ko ne daal laylatul qadri nuit jeudi lay doon maanaam jeudi ci guddi lay doon mooy li ñuy wax nuit vendredi te it day nekk impair te it soo ko amee ba weer wi di jeexaat doo amaat beneen nuit vendredi boo xam ne impair la loolu nag buñ ko nattee ci natt boobu kon ñoom dañuy départ rek ñu ne la bu weer wi terew bis sàngam kon bis sàngam mooy doon laylatul qadri bu terew bis sàngam boo ko nattee rek mooy jeudi bii passé kon ci guddi gi loolu nag ab natt la rek waaye dogu wut de comme ni ñuy dàkkee rek la dàkkee loola nag dafa am ci mag ñi ñoo xam ne dañ koo doxal su fekkee ci mouridisme cheikhul xadim mi ñu xam guddik 27e gii ñu koy dàkk la ko daan dàkk comme ni mu siiwee ci réew mi waaye dafa am ay bayit yu ñu siiwal ne Serigne Touba daf caa nazmu programme ibnu arabi boobu programme ibnu arabi boobu nag bari na ñu ko wëy waaye ndax bayit yi askane Serigne Touba moo ko wëyam déet sax borom xam-xam yi ci yoonu murit ñu ngi ciy taxaw ba xam moo ko waxam déet ndax des nañoo am tegtal bu leer buy wane ne moo ko wëy waaye bu ko wëyu tamit
borom xam-xam ya ko jiitu moom wóyoon nañ ko gannaaw bokk Ibn Arabi feeñalee. léegi nag lu ci nekk mooy lan dafa am ci njabootam soxna su baax su tedd su xamoon su selloon soxna May mi ngeen xam as-sughra bi la nag moom daf daan dundal laylatul qadri ci programme boobu loolu nag moo indi majorité mouridisme di ko dundal ci guddi googu waaye wa hatta ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba ku mel ne Cheikh Mahamadal Fadal ak ñi mel ni moom dañ ko daan dundal ci guddi 27e gii Cheikhul Khadim ak boppam daf ko daan dundal ci guddi 27e bii loolu la cay firnde moom ñi mu yar ba bisu tey jii am na ci ñoo xam ne dañoo des di ko dundal ci guddi tey gii loolu dama koy firndeelee rek ne guddi tey gi muy guddi gi ci gën a am yaakaar boo demee Gédé Bousso yéen ñëpp xam ngeen Cheikh Mbacke Bousso moom la Serigne Touba wóolu oon ci mu nekk muftiyam di ko tontal ay leetaram ci bépp laaj bu jugee ko ci gox yi aju ci fiq ak atteeg lu nu mel fa lillahi alhamdu wa shukuru faqih la aarif la kabir ku takkoog Serigne bi la ba yàlla baaxee na ko bi mu wàccee liggéey moo ko taxawu kooku kon xam na ko de moom it ba ni mu faatoo ak gannaaw bi mu fi bàyyi ko njabootam ba guddi tey gii ma leen di wax 27e nuit bi la ñuy dundal li ma bëgg a wax foofu mooy kon du càggante ne mouridisme dañoo am bis buñ jël ne mooy laylatul qadri point déedéet d'une partie ci mouridisme ñoo ko cay màggal beneen partie ba ca des di ko màggal feneen soo ñëwee ci tariqa tijaan yi tamit am na ci partie boo xam ne programme bi ma njëkk a wax la ñuy doxal biir Saalum gii am naa fa ay maam yoo xam ne maam Serigne Touré boo demee ci ay dëkkam Daaru Ridwaan Medina Salaam am na ci ñuy màggal guddi gi ci programme bi ma njëkk a wax waaw loolu nag warul tax ñu ne laylatul qadri ak murid yi ak laylatul qadri tijaan yi dafa am mbokk mu xoromu waaye ku bëgg lu baax la nag ci yoonu murid la bokk mu oo ma di ma laaj ay dog ma di ko tegtal ne ko nag ci guddi laylatul qadri gi moom fexeel def ci nang mu ne waa sëñ bi nag man defoon naa ko jeudi bi passé ma ne ko kon boobu mooy laylatul qadri mu ne ma ah moom laa jàpp de ndax moom la sëriñ bi wax ma ne ko fu mu ko wax mu tëri béyu bi ma ne ko foo jëlee tegtal bi mu ne tekk ma ne ko wallahi boo xamoon li nga war a xam da nga ko màggal ci guddi googu ba pare guddi gi ko jullit ñu ëpp yaakaar nga màggalaat ko ca ndax xamoon nga ne guddi 27e bii Cheikhul Khadim wirdu yi mu daan joxe muy wirdul maxuus ci lañ ko koo joxoon mu ne ma loolu de mosuma ko dégg ma ne ko xam ko tey mu ne ma kon tey dinaa màggal guddi gi li ma bëgg a wax dafay nekk danger même guddi 27e bii dama koy wax dafay nekk danger rek nga dakk benn guddi na moom la yi ci des yëpp nga ne sama yoon nekku ci waaw bu dul moom nga perte comme lu ñuy lambu la lamb ko ci bépp guddi goo xam ne borom xam-xam yi nee nañ moom la soo demee ba ci guddi gi nga xam ne ñi gën a bëri nag dañ ne moom la waaw nga ànd ak ñoom ci guddi googu sàkk ko comme ni ko ñëpp di sàkkoo la àlla kon nga dajeeg yiw yi kon li ma doon corriger foofu rek mooy amul laylatul qadri tariqa sàngam bi sàngam la laylatul qadri tariqa sàngam bi sàngam la loolu amul école sàngam ci l'islam seen laylatul qadri bi sàngam la BCD seen laylatul qadri bi sàngam la déedéet moom daal mbooloom jullit ñi dañ koy làmb ñu ne am fu ñu jublu ne foofu lañ ko yaakaaree waaye boo booleel yëpp nag yaakaar bi ci gën a dëgër guddi gii la mbokk yi ngëneelul guddi gi yàlla bàyyiwul yonent bi wax ñu ko ci làmmiñam li ma romb yëpp dama doon wax ne exactement fan la xamee su ko des koy dàkk waaye fi ñu koy dàkkee fi gën a am yaakaar muy guddi tey gii alquran nañu ku ko ci dàkk ba dajeeg moom guddi la goo xam ne jaamu yàlla goo ca def gumu gën na nga def ko ci junney weer mooy 83 ans plus 4 mois yoo xam ne guddi googu nekkul ci seen biir defe naa loolu daaw taxawoon naa ci joxe ci ay explication yu yaatu waaye comme nit dafa gaaw a fàtte dama ne benn rakkan boo ci am wala benn turu yàlla woo ci zikar wala benn sarax boo ci def wala benn jokku mbokk wala benn salaatu ala nabi benn lu baax lu mën a doon ci lu baax yi nga xam rek suñ ko pesé ëllëg fay gan cay am xam ngeen nu muy tollam wala boog ma misaal ko mooy 83 ans plus 4 mois yoo saxoo woon rek di julli te sëlmal yiwa na muy toll yow mi am benn rakkan ci guddi gi buñ la ko nangulee waxuñ moo tolloog bële de moo ko ëpp la wax ca sarax ba noonu ca jokku mbokk ga noonu ca tudd yàlla ga noonu ca salaatu ala nabi ba mu noonu loolu mooy laylatul qadri xayru min alfi shahrin mu nekk guddi goo xam ne malaaka yi dañuy wàcc ci kaw suuf fees fi del embouteillage malaaka ci guddi gii lay am ci kaw suuf xam ngeen lu ñu fiy utseem ñaanal yàlla jullit ñi ak jéggalul leen yàlla tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajri kon su fekkee ngëneel la ñuy sàkku daje na ci guddi gi su fekkente ne promotion bu rëy boo xam ne ngay def benn am ay milliards yi milliards lañ wër yàlla defal nañu ko ci guddi gi te mbooloo mi ëpp ci jullit mi ñu ngi koy dàkk ci guddi gi ñu ànd ak yéen di ko dàkk tey mbooloom jullit duñ dajee yaakaar dara mukk yàlla ta seen yaakaar kon ñun ñëpp nañ am yaakaar gu àgg ci yaqin ne dundal nañ guddig laylatul qadri yàlla nañu ko yàlla nangul anam yi ñu koy dundalee nag ci lislaam te rafetlu ko yëpp mbooloom jàkka ji yàlla baaxee na leen ko am na ñoo xam ne alquran rek lañ ciy jàng
jàng nañ ci alquran defee ko fi mu gën a fooree mooy ci néegam yàlla def ko ci biir julli rakaa yaa ngi fi boobu ba léegi yéen a gis ñu ngi partagé ñam yi loolu xeetu sarax la yow mi koy jottali sax yow yaa ngi jottali sarax yaa ngi am tiyaabaay ko saraxe waxtaan ci diina fàttali wax ci ngëneelu guddi gi ba tax xememte fii gën cee yaatu ñu gën a am yaakaar waaw yu baax yi ñuy dundalee guddi gi yëpp yàlla baaxee nañu dajeele nañ ko ci guddi gii yàlla ñu ko yàlla boole nangul loolu mooy tomb bu njëkk bi aju ci guddi gi tombub ñaareel bi nag ab dénkaane lay doon ci tolluwaayu jamono ndax ñun occasion bii ñu am ci laylatul qadr yi woor gi ñu woorloo woon yëpp dafa am l'essentiel bi mooy lim war a def ci suñu ruuxu après mooy ragal yàlla gi la'allakum tattaqun ji suñ julli yi suñ aj màkka yi suñ joxe azaka yi suñ effort yi ñuy def ci l'islam yëpp dafa am objectif bi mooy ñu am ci ak mbaax intérieurement maanaam ñu defaru ci biir suñu xol defaru googu nag ci jamono da ngay yëg ne dafay gën a jafe parce que li tax muy gën a jafe mooy lii contrecarré mbaax dafay gën a yaatu dafay gën a tasaaroo dafay gën a jege nit ñi mel ni it seytaane day gën a bëri ay partenaire ci nit ñi ak jinne yi loolu moo tax da nga gis sax ku ne la man bëgg naa baax te fekk mën naa am li mu la wax dëgg la ku bëgg a baax la waaye day mel ni baax da koo tëg man nag ku ma ko tawatal rek dama lay wax ne baal ñu bon ñi tey ànd ak ñu baax ñi bis boo fi bàyyee fréquenté ñu bon ñi tey fréquenté ñu baax ñi yow mi jàppoon ne mënoo baax billaahi da nga baax waaye yow mi jàppoon ne mbon dalaa jomb ndax li nga xam wala ndax ki la jur wala ndax ni nga mel bis boo bàyyi ut fréquenté ñu bon ñi booy bon sax doo ko yëg su ko defee nees mën a def ba mucc ci lu gàtt rek loo xam ne du jar aaya yu bari du jar dajale ay hadis du jar teg ay téere ci firi ci ay tomb yu gàtt rek nees nit mën a def ba mucc ak yàquteeg jamono bi yëpp ci wàllu diinaam ak ci wàllu adunaam xukamaa yi ci seen waaraate yu foor yi takk naa ko ci téere bu mel ni ihya ulumuddin bu imam al Ghazali takk naa ko ci téere bu mel ni al mustatraf fi kulli fannin mustadraf mu ne xukamaa yi nee nañ ku bëgg a baax ci biir baax ci biti jëlal njàngale mii may bëgg a nettali nga teg ko sa kanam nga góorgóorlu ci ba pratiquer ko kon da nga am baax ci biir da nga am baax ci biti kon da nga texe àdduna da nga texe àllaaxira ñu ne tomb yooyu bu ca njëkk mu ne nga nangoo liggéey takk leen baat boobu nga nangoo liggéey bu ñaareel ba nga nangoo jaamu yàlla danaa ko firi bu ñetteel ba nga nangoo jëflanteeg sa borom lu toll ni li ngay soxla yàlla ci sa dund bu ñeenteel ba nga nangoo daw safara lu toll ni sa ragal ci safara ni mu toll ma firi wax jooju i'mal li dunyaaka bi qadri muqaamika fiha nangu la liggéey comme yaa ngi ci àdduna ku nekk ci àdduna di dund faaw nga def jëfi kuy dund soo buggee dund bu ñoŋ ci àdduna dund boo xam ne doo sàcc doo tiriyan doo def njubadi te da nga dund nangoo la liggéey moo tax l'islam diine ju gëm liggéey la diine ju ko santaane la bi nassil quran famshu fii manakibiha doo ko wax wakulu min rizqihi fexe leen ba li ngeen di dundee mu doon loo xam ne def ngeen effort ci ñàkk ko l'islam naka jekk boole liggéey ak jaamu yàlla la favoriser pas sonn ci jaamu yàlla te doo nangoo liggéey pas sonn ci liggéey te doo nangoo jaamu yàlla jullit day nangoo liggéey boole kook nangoo jaamu yàlla damay wax ne ñaar yooyu ku la ca man moo la gën a doon di jullit ak koo mën a doon ndax saxaaba yi seen rawante foofu la nekkoon loolu moo tax ba leen yàlla di identifier ca téere ya leen jiitu oon tawra bañ joxoon juif ya identification yam fa identifier ummatu muhammad te mooy saxaabaam yi jiitu ca yëpp rek identification wu jaamu yàlla la waaye boo ñëwee ci injil muy téere ba mu joxoon Seydina Isa mooy bi nasaraan yi yore identification yam fa jox ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp identification liggéey la ñu ne kon xeet wi ñaari identification lañ am ñaari tànk yooyu mooy tànkab nangoo liggéey ak nangoo jaamu yàlla loolu moo tax ñu am kamal moo tax ñu am ak mat loolu yaa ngi koy jànge ci suratul fathi aya muhammadu rasulullah boo demee ba fa muy melalee way gëm yi ca tawra ak fa mu koy melalee ca injil ñaari melokaan yi bokkut waaye damay bañ a jël temps lool yàgg naa koo fàttali defe naa fàttali naa ko sax ci barab bi waaye melokaan yi ñaari melo yu bokkut yooyu la jullit di boole doon jullit piir boo ko yonent bi di jàngale ci sunna
hadis bu imam Ousmane bëgg dana koy xutbaa lu bari daf ne ab jullit piir dafa war a fonk liggéey ba bu nekkee ci liggéeyam mu jox ko xàq ba ku ca fekk ca liggéey ba ne waaw xanaa kii moom foogul ne dana fi mos a bàyyeekoo mukk ndax ni muy sonnee ci liggéey bi ak toppatoo alal ak denc ko waaw gis nga lislaam ñaar da koo yemale sàmm alal ak sàmm bakkan toppatoo alal ak toppatoo bakkan ñaar yi ci lislaam ñoo yem benn atti nit lu ko bakkanam jaral rek alalam war na ko koo jaral ci lislaam loolu moo tax fuñ na la feebar ba mënoo dem ngant la pour nga dem juma waaye tamit ragal ne boo demee juma da nga yàqule alal te amoo benn pexe moo mën a def nag waxuma nga am caabi mën a tëj dem julli ji nekk fa naan damaa amul ku ma xaar waxuma loolu de nga dem ba amoo benn pexe lu mel ni nga nekkoon foo xam ne daal doxandéem nga fa te sa alal ji mënoo demaaleeg moom te boo ko fi bàyyee boo ñëwee boo moytuwul pësi yeeg mbayan yi gannaawu la ñu ne la am nga ngàntal julli ji juma damay wax ne fu la l'islam di teggilee ab atte ndax ragal sa bakkan boo ragalee sa alal it en même temps da lay teggil atte boobu loolu moo tax ab jullit war a fonk métier te bañ koo xeeb yow sa métier mooy sa sak mooy sa sutura bu ko xeeb waaye it fonk ko da ciy bokk li Yonent bi doon jàngale nga fexe koo xereñee nee na yàlla dafa bëgg kenn ku nekk ci yéen li muy métier woo na ko xereñee su laajee tout le temps ngay yokk sa yitte ti def ay formation pour gën a yokk sa niveau ci xam-xam bi ndax nu xam-xam bi gën a yokkee boo moytuwul nga gën a am résultat ci li ngay liggéey ak domaine bu mu mën a doon nag defal loolu Yonent bi dafa encouragé loolu mu ne nga sàmm sa liggéey fonk ko ba bu la ca gaa yi fekkoon maanaam daal baat bi su ma ko olofaloon mooy tant que dégg goo diwa bëgge waaw moom xanaa foogu ne dana dee bàyyi fi alal ji tant que déggoo loolu rek yow jullit bi liggéeyoo goo jullit dafa war a liggéey ba àgg foofu waxuma ngay nay bañ a génne azaka de waxuma ngay nay bañ a saraxe de waxuma ngay nay bañ a dimbale néew di doole de waaye na nga fonk liggéey respecté heure xëy respecté heure wàcc te bañ a gaaw a def sa bopp patron ñun Sénégal nag ñaari million boo ko amee rek patron nga def sa bopp léegi tey nga commencé di am ay retard léegi nga commencé créer ay programme yu taxawul sax yooyu dafay delloo nit ginnaaw damay wax ne ñun ki ëppale fii ci ñun am na foofu bu fa demee day bokk ci groupe bi gën a ñàkk ñun dañoo gaaw a feesal suñ bët ci am waaye liñ am ba tey bëriwul dégg naa suñ maam Khalifa Niass bi mu ajee ba ñëw ci jamonoom boobu dafa waxoon ne ñun de ndekete am liñ ci am tuuti la ne ko lu tax mu ne ñu ëppale ci réew mi buñ boolee liñ am gis naa màkk kenn ko am lu ëpp loolu maanaam budget Sénégal nu mu toll yéen xam ngeen ci àdduna kenn ko am lu ëpp loolu budget bi yëpp mooy liñ bokk ñëpp waaye dafa bokk ci léeg-léeg lii téye suñu économie mooy ñun dañoo gaaw a naw alal léegi tey xale bi ay millions yu néew lay am rek defe na moom patron la muy dund patron c'est-à-dire teel a bugg a dund luxe di dund bu cher boo moytu léegi tey nga daanu or que ne yow loolu nga am na koo xam ne moom lay génnee azaka te ba bisu tey jii du yàq ba bisu tey jii nii du yàq alal ba bisu tey jii du pasaree alal kooku moo lay ëpp mujj gu rafet ci alal c'est-à-dire Yonent bi def ne fonkal sa liggéey ba boo ci nekkee ku la ca fekk ne doo dee bàyyi ko waaw ma taxaw waaye nag ut ko pour jaamoo ko yàlla waaye bul ko ut pour bëgg adduna day xaw a doon gàcce lool ci jullit muy ut alal rek pour nañ ma boole ci millionnaires yi wala milliardaires yi mais jullit objectif am ci dajale alal ci sonn pour am lan la war a doon pour am lu mu jaamoo yàlla ndax dafay yëg ne dëgg-dëgg jaamu yàlla pauvre du ko man dëgg-dëgg jaamu yàlla pauvre du ko man loolu moo tax alquran wax ne wabtaghi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min ad-dunya mu ne li ma la jox fii ci àdduna ci am ci connaissance ci technique ci wërsëg ci xam-xam ba yu baax yi jeex sàkku ca lu la sauvé ëllëg àllaaxira kon kay ndeke boo amul fii mën naa am fële pour nga am du yomb wabtaghi fii ma ataaka allahu ad-daar al axira li la yàlla jox fii ci àdduna ngay sàkkoo ëllëg àllaaxira buy xam-xam la buy am la ma ne kon jullit warta ut pour naa am rek waaye dafa war a ut pour naa am lu ma toppee yàlla mu ne loo am fii rek utee ko àllaaxira laa wax mu bañ xem foofu affaire bi métti ci ñun ba ëpp mu ne wala tansa nasibaka mina dunya waaye nag bu leen fàtte seen cër ci àdduna li ngeen am possibilité am ko ci àdduna te mu lew leen te dagal leen loolu def leen ko ci xéwal gu leen yàlla xéwalal la bokk ci mataaul xayaati dunya waaye bu leen jël lii mukk lëngal ko ci lële c'est-à-dire baax na naa liggéey pour am lu ma noosee naa liggéey pour am nangam baax na loolu ci nasib mina dunya la waaye nag bul jël loolu mukk ëppal ko doole ci jaamoo yàlla ci sa am mbokk yi
ba yonent bi di jàngale loolu daf ne booy liggéey nga rafetal ko nga jox ko àqam ba ku la ca fekk ne xanaa doo fi bawoo mukk bàyyi fi alal ji ngay defar boroom xam-xam yi am na ci ku koy firi mu ne te xadis ci ñëwaat sax en même temps boo demoon ba ñu ne la 3 jours moo des ci sa dund fekk amoon nga benn projet boo waroon a samp bu jëm ci économie bu jëm ci koom-koom bu jëm ci am-am nee na bul découragé signeel yonent bi mu koy jàngale def na nga dem ba war a jëmbat ak garab fi nga ñëwee di gas rek war a suul garab gi yaa ngi yaakaar mu màgg ëllëg keral la wala yaa ngi yaakaar mu màgg ëllëg nga lekk ca meññero ñu ne la suba la sa bakkan di yem wala tey ngay faatu mu ne bu mu tax nga bàyyi continuer ab jullit nii la war di dundee économiquement waaw bu fekkee aduna ngay ut nag yàlla di la may alal ñu ne utal aduna lu toll ni li ngay sax ci aduna xam nga fi problème bi nekk mooy kenn ci ñun daa xamul diiru at yi mu fi war a sax ñu ne aduna daal lu toll ni li nga fiy sax utee fi utin wu toll noonu utin wu toll noonu waaw comme xamoo da nga fi dund téeméeri at wala déet kon ndax gaaw a retraité wóor na yee moo naa koy wax gars yi ma ne leen l'islam xamul retraité de xamu ko de boo àggee ci âge 60 ans bul nangamati sahaaba yi de àggoon nañ ci âge 60 ans di commerce ma ne boo demee ba xëyatoo ci bureau it mën ngaa ubbi leneen demal nga créer sa benn poulailler ca àll ba wala ci banlieue ba wala nga dem uti tool wala nga dem nangam budul dara nga sàmm sa wér-gu-yaram budul dara nga sàmm sa technique waaye am naa 60 ans retraité naa teglante say tànk xëyatoo gontatoo gaaw a jabet tension sonal la naax nga moo ciy topp boo moytu rek nga gàtt fan nit tànk mu ngi dund daa war di yëngatu soo gisee ndoxum géej moo ëpp mbalit moo ëpp lañ fay sotti lu tilim waaye doo ko gis mukk mu tilim taxawut benn place day daw waaye ndox mu dal loo fa sotti mu tilimal nit ku dal benn place du yëngatu noonu la mel moo tax yéen ñi àgg ci âge retraité naa fa ma doon liggéeyee warta tax nga bàyyi liggéey ci l'islam yenentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne continuer leen di liggéey borom xam-xam yi ne nga liggéeyee lu toll ni li ngay sax ci sa dundub aduna su fekkente ne nag wàllu jaamu yàlla gi la yonent bi def ne rafetal gu toll ni ku la ca fekk ne xanaa kii dañ na ko buy pare rek day faatu c'est-à-dire ñu wooree nii may bëgg a wax kuñ ci xebaaroon ci yéen ne weeru koor ren wii doo ko génn kuñ ko ci xebaaroon ci yéen tam gëm ko xebaar billahi weer wi dana ko woor gu rafet goo xam ne mosu koo woor ci dundam yonent daa bëgg nag koor gooy koor a wooree ko nii fasal ne bii mooy sama dernier koor amaat man bëgg naa fee wooraat ay woor waaye nga wooree woorinu koor ren gii du ma fi bàyyi billahi kuñ ko waxoon nga rafetal sa koor dana néew nga tardé waxtu da nga naafila guddi loo man da nga jàngale alquran da nga ko jàng boo moytuwul sax maa foog ne sa alal ja nekk ci compte ba da nga koy vider sax joxe ko kuñ ko ci waxoon yonent mu ne jaamu yàlla gum mën a doon comme ci koor lañ nekk moo tax ma exemple ko koor nee na rafetal gu toll ni ku la ca fekk ne xanaa kii bu cay noppi rek day faatu boo demoon ba kàbbar war a julli ba ne allahu akbar rek sa xel na daj ne bii mooy sama dernier julli ku ci kàbbaroon rek benn malaaka ñëw wala kàddu gu bàyyi ko ci sa borom ne la góorgóorlu bii mooy sa dernier rakkan ndaw rakkan buy rafet boo moytu sax rakkan bi dina yàgg lool foofu de imam sa julli gi dafa yéex ba ëpp doo ko fa dégg moom kuñ ko ci waxoon ku départoon jëm jàkka ja ñu ne la bii mooy sa dernier tisbar wala mooy sa dernier takkusaan wala mooy sa dernier timis wala mooy sa dernier gaye wallahi bu imam doon kàbbar di jàng tisbar ba takkusaan doo ko yëg nii lañ bëgg ab jullit di jullee waaye yaa xayta seytaane yonent bi ñu ko jàngal moom lii la daan dund moo tax léeg-léeg moo daan wax bu ngeen di jiite na ngeen woyofal waaw woyofal gi mën a gars yi imam du ci rukon yi de du ci sujjóot yi de ca njàng ma la woon faam ka sahaaba bu kàbbar timis kat man alquran rek jàng fatiha teg ca baqara yow sàmm yaa ngay war a yeew seen jur ga ñëla ngay war a defi mu kàbbar jàng baqara ñu ne déedéet waaye deuxième raka mu bëgg cee teg Aali Imraan am ñu xaaj seen wàll gars yi xibaar ko yonent bi mu ne kuy jiite ci yéen na woyofal ca njàng ma waaye rukon li ca gën a néew dafa war a mat rawatina yow miy jiite parce que bu sa bos matut ñi sa gannaaw yëpp kenn du ci baax la julli nga yàq sa julli yàq julli mbooloo mi waaw ci biir ñi ci sa gannaaw ku ci am gàntal rukon bi mat sëkk ci l'islam ku ci am gànt fam xem ca kattanam nee nañ ko na siggi njëkk siggi sa imam te du yàq dara sa julli mooy kooku ci rukon ak ci sujjóot mais kooku bu taxee yow nga gaawal ko gaawaay boo xam ne aggul ci matal le minimum yàq nga sa julli yàq nga julli ñi wér su fekkee yow imam ba nag yaa am gàntal rukon bu mat bi yaa am gàntal sujjóot bu mat bi yow matatoo imam nañ la jiite waaye mënoo jiite pour que boo demee ba fi nga mën a yem nga siggi loolu rek mooy kii bi loolu nañ ko bàyyi xel kon nag imaam yi
njàng mi daal moom comme jamono foofu la toll léeg-léeg muy xaw a gàtt baax na waaye na gaaw nit ñi dañoo nangam ba nga gaawal rukkoo yi ba matut maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññloo imaam yi surtout imaam yi Dakar nit ñi ku leen topp ci ni ñuy bëgg a jaamoo yàlla nga di leen ko jiitee doo baax le duñ baax le li nga xam ci diina pratiquer ko ku ci mën a ànd ak yow na ci ànd ak yow ku am ngant lislaam ko teggil ma ne yonent bi daf ne on su ngeen di jaamu yàlla ngeen rafetal ko ba mel ni bu ngeen ci paree da ngeen fi bàyyi ko loolu laa doon sharha ma ne ci julli ma ne ci jàng alquran ma ne ci woor ma ne ci joxe ma ne ci jëf yu baax yëpp ñu ne la sa àllaaxira wa'mal li axiratika bi qadri baqaika fiha booy liggéey loo xam ne àllaaxira la jëm xam nga booy liggéey lu jëm ci àdduna dama ne nga liggéey lu toll ni li nga fi war a sax te comme xamoo li nga fi war a sax nu mu toll bis bu nekk xëy rek waaye bu dee àllaaxira nag ñu ne la liggéeyal ko lu toll ni la nga fa war a sax waaw kan ci ñun moo xam àllaaxira lu mu fa war a sax àllaaxira moom amul jeex moom buy aljana day sax ba faw buy safara day sax ba faw bi nassil Qur'an comme fañ jëm nag dara du fa doy fii ci àdduna su la waroon ne téeméeri at ngay am nga ne am naa milliard xanaa loo mën a yàq at bu ne milliard moom du tax nga jeexal waaye àllaaxira dañ dul xam ñaata milliard la Alaaji Sëriñ yàlla na ko yàlla fay moom moo mos a wax loolu mu ne ma problème mu àllaaxira mooy dañ dul xam la nga fay soxla ci dépasse nu muy toll moo tax li ngay fàggu fii waroo koo gis yow li jëm àllaaxira waroo koo naw puisque yow soo ne julli woon naa yow xam nga sa julli gi ñaata fan la mën a dépassal àllaaxira sarax yi nga jot a defagum yëpp xam nga ñaata fan la attan pour dépassal la ko àllaaxira moo tax loo def rek xeeb ko loo def rek xeeb ko di defaat def yi ngay def noonu bu bëree bu demee ànd ak ngëneelal yàlla fulal la ful goo xam ne moo lay texel boo xasee ba dugg aljana rek jeex na ñu ne la kuy liggéeyal àllaaxira kuy envoyé lu jëm àllaaxira kuy sabab texe àllaaxira sabab loo ko liggéeyalee ko lu toll ni la nga fa war a tax sa àllaaxira dañ fay sax ba faw mbokk yi ñu ne la bu fekkee sa digganteeg sa borom nag boo buggee baax del jëflanteeg yàlla lu toll ni li ngay soxla yàlla kan ci ñun moo mën a am benn cerce bu mu soxla wut yàlla kan ci ñun moo ko mën a assuré benn cerce boo xam ne soxla ut ci yàlla ba yàlla ne yaa ayyuhan naas antumul fuqara ila allah wallahu huwal ghani rek la jeex ñun chaque instant dañuy soxla yàlla amul ci ñun nag ku soxla ut yàlla ci instant bu mu mën a toll misaalee naa ko nu ne ci njàngale ku ci yàlla téye woon sa nokki benn minute nga daw dem hôpital nokki sax dafa bari waaye lu toll ni bënu puso rek ku ko yàlla dugaloon ci sa yaram wi lu ci bokkut nga tëx am jàmm boo xiifee doo am jàmm tànk lekk ko boo lekkee mu fees sa biir bi tànk vidéo ko doo am jàmm ma ne nit bu sonnoon nelaw rek lay bëgg bu yàggee ci lal bi léegi tey ay nelaw a koy sonal su taxawee ba ci yàgg mu ne mënatumaa taxaw sama tànk yaa ngi métti naa toog su toogee ne damaa sonn ci toogaay bi tëdd bu yàggee mu ne damaa sonn ci tëdd bi xaaral ma doxantu bu doxantoo sonnaat nit fu mu nekk soxla yàlla nit fu mu nekk soxla yàlla ku am ki ku ñàkk ki ku baax ki ku bon ki ku réer ki ak ku xam ki ñoo ci xem comme nit instant bu ne day soxla yàlla nag ñu ne lu toll ni li ngay soxla yàlla del jëflanteeg yàlla lu toll noonu loolu boo ko déggee rek dañ laa bëgg a wax ne la chaque instant del bàyyi xel sa borom chaque instant rek di def muraqabatu mawlaak safara la ñun ñëpp ragal te aljana lañ bëgg ñu ne ku bëgg a am défense sa digganteeg safara kenn ku nekk ci ñun na seet ragal safaraam nu mu toll waxuguma safaraaw àllaaxira de safara bi ñuy taal ci gaz bi nii ku ko ñemee ci ñun waxuma la bii waaye bële lu toll ni li nga ko ragal defal barrage bu toll noonu sa digganteeg safara lu toll ni li nga ragal safara defal barrage bu toll noonu sa digganteeg safara waaw ma ne ndax am na ci ñun ku mën a muñ safara benn fan kon benn fañam mooy yàlla bu ko xajal ci sa dund bi nga fattee ko barrage bi sa digganteeg safara ndax am na ku mën a muñ ci safara 1 heure de temps ci ñun yenentu nee na ku sàggan ba dugg safara benn tierce la wax benn tierce laxza nga am ko fa te fekk fii ci sa adduna ci ligsi rek nga doon dund ci bànneex rek nga doon dund xamoo on luy stress xamoo on naqar xamoo on problème ndax dund bu neex nga dugg safara yàlla tere benn tierce ñu ne la waaw ana teraanga jeeg bànneex baak ligsi ba nga doon dund ci adduna da nga naan musuma xam ne ligsi am na adduna ba mu koy dund maanaam fàtte nga ko ndax taru mbugal mi benn tierce c'est-à-dire bànneexu adduna lu mu bari benn tierce ci safara dala koy fàtteloo waaw kon ndax bànneexu adduna war nañ koo ñeme ba mu xeñ ñu teraangay aljana ëllëg wala ba mu ëmmat ñu yóbbu ñu safara ëllëg mbokk yi wax jee bëri rek waaye kenn ci ñun ñemewut safara ñun ñëpp a ko ragal safaraw adduna bii rek kenn ci ñun ñeme ko waxuma la ak safaraw àllaaxira kenn ci ñun a ko ñemewut kenn ku nekk ci ñun nag lu toll nii ni nga ragalee safara jëlal défense bu toll noonu nga teg ko sa diggante ak safara défense bi xam nga lu muy donoon song lu baax daw safaan yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yàlla mu ne fegal leen seen bopp
en même temps ngeen fegal seeni njaboot safara woowu lu mat a fegu la lu mat a fegu la wallahi lu mat a fegu la lu toll ni nga ko ragalee nag jëlal ko défense bu toll noonu en résumé mbokk yi tomb bu njëkk bi mooy guddig laylatul qadri la ñuy dàkk nëbbu nañ ko ci weer wi kenn mënta dogu ne fii la bu kenn def taasub yaakaar rek la ñuy am yaakaar giñ ci am ci guddig tey gii la ëpp guddig tey gii ñu koy yaakaaree ku ci jaamu yàlla yàlla nangul la jaamu yàlla gum mën a doon moo gën 1000 mois yonent bi wax na ci hadis ne ku ci jaamu yàlla ñu nangul la jéggal nañ la bàkkaar boo mos a am da ngay setaat wecc guddi gii ñi sàggan ba mel ni man muy niveau bi gën a suufi ci jullit ñi occasion la ci ñoom pour ñu tuub ñi digg doomu ñi occasion la ci ñoom pour ñu yéegal seen niveau asaabiquuna bil xayraat nag mooy gaa yu baax yi ñoom guddi gi occasion la ci ñoom pour ñu jot maqaama yu kawe ya yàlla sansale ñu yiwu guddi gi bi barakatul quran wa bi xurmati chahri ramadan loolu moo doon tomb bu njëkk bi nëbbu nañ ko pour ñu koy lamb ci guddi gi ñu koy yaakaar ci weer wi yëpp buñ agsi ci guddi gi luñ ko yaakaaroon rek nañ ko yokk tomb ñaareel bi nag mooy nees mën a def ba mucc mooy nangoo boole liggéey ak jaamu yàlla te benn bu nekk ci ñoom ñaar ñu jox ko xaqam ba matal ko te benn bu ne ci ñoom ñaar xam-xam def ñu cay dimbale avant benn ngi noonu nangoo boole liggéey ak jaamu yàlla suñ jëflanteeg aduna ñu yemale ko comme lu toll ni li ñuy sax ci aduna suñ jëflante ak àllaaxira ñu yemale ko lu toll ni la ñuy sax àllaaxira suñ digganteeg suñ borom ñuy jëflanteeg moom lu toll ni liñ koy soxlawoo te ñun dañ koy soxlawoo daa iman suñ digganteeg safara ñu teg fa barrage bu toll ni ñu ragalee safara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. jërëjëf Bachir jazakallahu xayran. kon dégg ngeen ko mbokk yi waxtaan bi am na solo lool. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. yàlla nañ ko teewee néega ni déwén. su ko defee rek ñuy yeesal incha allah ñu dem yeesal ñu fas yéene àggali kaamil bi jàng xatmu bi ñaanal suñu bopp ñaanal suñu wayjur moo xam yi jiitu barzaq la moo xam yi nga xamante ne nii dañ fee desandi waaye ñaanal suñu njaboot waaye ñaanal suñu quartier waaye ñaanal suñu réew waaye ñaanal islam comme ni ngeen ko déggee imam Mouhamadul Bachir waxtaanee ko ci ñaari tomb yi am solo lool ni mu ko waxee nag man tomb bu mujj bi daf maa ñor lool yitteel ma mooy liggéey ak jaamu yàlla sama waa ji laay dégg alxaaji sëriñ toujours nga xam ne ci wàllu woowu référence lañ ci suñu référence la ci nga yëg ne àdduna ñaar rek moo fi nekk liggéey ak jaamu yàlla ndax liggéey mënta ñàkk ngir nga mën a fegu nga mën a gore ba doo jaay sa diine ba doo jaay sa ngor sama baay nag neewoon na ma ne bu ko jaay benn nit bu yàlla bind kon nit nu mu mën a toll ak lu mu mën a am ci àdduna bu dara tax nga jaay ko sa diine wala nga jaay ko sa ngor boo ko defee rek ëllëg yawmal qiyaam gàcce dina ñëw te yàlla nañ ci yàlla musal kon ndaw yi nañ leen góorgóorlu ci liggéey am réew liggéey moo koy yor du wax ju bëri kenn ku ci nekk war ngaa mën a fexe góorgóorlu ci liggéey sax da ngay yëg ne mooy jëmmi mooy dëgg jëmmi jaamu yàlla ndax pour nga nekk dëggantaan fokk nga nekk nga stable nga am sa xurriya kaamila fokk nga liggéey am loo jàpp soo tollee ci jàngal boo tollee ci liggéeyul caaxaan yu bëri yi ngay gis yëpp sàcc yi bëri milliards yi ñuy toxal ak yëpp soo ko déggee ci réew mi ak jubadi kese la te jubadi baaxul day tàddal dëkk day tàddal réew te li gën a métti mooy ñi nga xam ne ñun moom lañ def ay référence di leen yor di leen roy ñi ne ñoom ñooy suñuy kilifa ñoom ñooy def lu mel noonu ñu koy gis chaque jour di ci teg ay bët te kenn du ko wax ku ko wax ñaan la waaw non lii nii nangam ak nangam man gaw ma yooyu li ma gëm mooy nañ leen góorgóorlu ci liggéey nañ leen góorgóorlu ci jaamu yàlla nañ leen góorgóorlu ci dimbalante te yàlla tax nañ leen góorgóorlu ci maandu ci deru gor yi su ko defee kenn ku nekk cër ba ko yàlla jox ñu nangul ko suñ ko defee rek jàmm am loolu rek mooy problème bi mais nit dina la raw ci xam-xam wala mu gën la ci ragal yàlla wala mu raw la ci jikko nga bëgg a taxaw bëgg ko nee na ku ñu wax nga ne waa kooku de moom nangam ak nangam moom de wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye nangam ak nangam Sénégal nag loolu rek mooy problème bi su ko defee nañ gën a góorgóorlu ñu defaraat sàppe yi ñu fas yéene
àggali kaamil bi Qur'an bi ñu fas yéene ñaan yàlla lépp aajo bu ñu am muy tawat la muy jàngoroy xol la muy jàngoroy poos la yàlla na yàlla saafaral ñu jàngoro yooyu. alxuraan mën na lu ëpp loolu rawatina li imaam Bachir wax ci ngëneelu bis bi gis bi attan na lu nekk ak yaakaaru gum ci yaakaaru jàngee nañ ci ren comme ni mu ko waxee ay leçon yoo xamante ne nii dëgg-dëgg leçon la yoo xamante ni bañ juddoo ba léegi mu ngi doog a topp suñu noq te yaakaar naa ne ni ma ko jàngee la ko ñeneen ak ñeneen jàngee. ñu ngi gis ci jàkka ji ay mag ñu mage macha allah boo leen gisee moom laay wax toujours da ngay xam ne mag ñii ñu bëgg lu baax la. am na kenn ku nekk ne la ci ginnaaw tànk bi dafay métti yal na la yàlla saafara sëñ bi yal na la yàlla may wér ba nga taxaw di doxiwaat say soxla. tànk bi dafay métti ba du ko mën a teg ci suuf fokk mu jël ko teg ko ci kaw bant wallahi lazim diiran qiyaamul layl bi yëpp day soox buy dugg day soox da nga koy sax yërëm su ma gestoo gis ko sax sama yaram day daw xaw ma nu mu tudd mu ngi nele toog. loolu mbir la moo xam da ngay xam ne kii pas-pas rek lay demee loolu mooy jullit su ko defee ñu bañ di yokkat ni ko imaam Bachir waxee nit ñi ku leen déglu fu mu nekk nii doo jaamu yàlla. dama koy wax saaxo waaw taxawaay bi dafa yàgg waaw waxtaan bi dafa yàgg dëgg la nañuy bàyyi xel ñu feebar ñi waaye fi jamono toll nii boo nekkul ci lii rek nekk ci leneen te genre guddi yi mel nii bi koy yàlla di wax daf ne salaamun hiya hatta matla'il fajr looloo doon tax may gañewaale temps bi pour fursa boobu ñu am ñu bañ koo perte ah loolu moo tax bu ñu noppee it ku mën a continuer say nawaafil wala nga mën a continuer say azkar wala nga comme ni ma ko waxee ñaan gii nga xam ne yaay Aïcha laajoon na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko su yàlla dogalee guddi goog ñuy wër muy guddi laylatul xadri ñu dëppoog moom wala fu ñu ko yaakaaree ban ñaan lañ ci war a wax mu ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. su ko defee kon ñu bàyyi xel loolu ñu defar sàppe yi incha allahu rabbi ñu àggali xatmu bi ñaan yàlla ñaanal magi jàkka ji waaye ñaanal imam Mouhamadul Kabir Diaw mi nga xam ne tey moom mooy fondement jàkka ji waaye ñaanal magi cité bi ñëpp ñu fi jógee waaye di ci xaasal suñu yaay Adja Assu Ndiaye moom it duñ dañ mukk ndax ku baax la ku ñu wóolu woon la dénk ñu boppam ba muy génn àdduna waaye di ci xaasal it ñi fi desandi alxaaji Sëriñ yàlla yokk wéram yokk man-manam yokk kàttanam sàmm ko sàmm njabootam sàgg liggéey ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ak suñu imam ratib imam Abdourahmane Diop ak naibam yëpp nawaabam ak ay bilaalam ñëpp yàlla sàmm leen aar leen bismillah ñi defar sàppe